أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على المخدوم المصطفى وعلى القديم التعظيم الأكبر لمريم جارية الله كي موي مريم ماغال gi suba la ci alxamis ji ku munta dem yéeneel mel ni ku aji waaw ku mënta dem te yéena mel nga ni ku aji la baax fële dafay valable pour fii maanaam màkk laa bëgg a wax dal foofaa di fii café ki ko doon na ngi fii maanaam màkka ak mbàkke laa bëgg a wax kee feeña màkka kii yee feeñe mbàkke kële la yàlla def mu di ngën ji nit te kii mu def ko mu nuru ko te du nit kële wax ak sunu borom ci mbiri kii ngir mu dundalaat lislaam kële mooy kii moo tax itam dundal na ko ba mu dundaat shariatoog xaqiqatu yëpp dundaat tarbiyatoog tasfiyatoog tarqiyatu da leen a wutal ay gardien yu leen di saytu cey mbàkke di la yéem mënta weesu cey nee naa la cey man sëtu Mariama Sëy noo ngi taasu ci barke borom bis bi waaye mbàkke jàpp naa ni yaay barke bi wasalaamu ala man ittaba'a al huda